أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Silkul Jawaahir ngeen ànd ci ak seen mbokkum taalibe Aliou Seck ñu leen koy defal alxames bu ne. suñu bindu tey nag dafa war a tàmbalee ci buntu bu njëkk bi. buntu bu njëkk bi nag mooy baabul awwal mooy buntu bu njëkk bi fii axwaali dunya. buntu bi nag suñ bi da ko def ci mbirum àdduna wa fii sikril xikaayaat ak nettali ay xikaaya mooy ay nettali yoo xam ne amoon na ca wa fawaayida ak ay njëriñ yoo xam ne yees na ko ci mën a jëriñoo. mu ne wax lam xamal ay yoxal ak yow sama mbokk mi fillaahi yow sama mbokk mi bokkal yàlla anna raaxata dunya naka noflaayu àdduna ay yaamun ay bis la xalaa in yu néew. mu ne yow sama mbokk maa ngi lay laabiree lu mu lay sëñ bi di laabiree mooy na nga xam ne nee na noflaayu àdduna leen nee na ay bis la yoo xam ne bis yu néew la. wa aksaruhaa te gën ngaa bëri ci bis yu néew yooyu noonu mu naqasoon lu ñu lënkale la mooy lu ñu naxalee la bi tax bi ci coono wa mosoo bun te ñu jaxase ko bi nasabin ak ay coono ba tey. nee te bis yu tuuti yooyu bis la yoo xam ne yow yaa ko jàppee noflaay waaye ci dëgg bisum noflaay ndax dañ koo lëkkalee ki coono yoo xam ne mën nga ko bañ a yëg waaye ay coono la ndax yaa ko jàppee noflaay waaye bu bisum noflaay ba ñëwee da nga xam ne bis boobu duutoon bisum noflaay. bi sababi te ci sababu coono yooyu nga xam ne moom ngay jànkuwante ci àdduna te footu la defee li ngay ñàkkee mooy la defee faatee raaxatal axira noflaay bu àdduna alaxira ñene te ci sababu bis bi yooyu bis yu néew yooyu nga xam ne dañ ko jàppee noflaay te du noflaay la nga koo kub coono bu metti nee na ci sababam ci ngay ñàkkee nag noflaay bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg noflaay di xaqiiqatan noflaay dëgg-dëgg noflaay mooy noflaay bu alaxira. nee na xiyee moom noflaay bu alaxira nee na daa imatun nee na lu sax la baaxiyatun luy des la. nee na noflaay bu alaxira nee na luy des la loo xam ne du jeex mukk. nee na lu sax la nit ki feeg mu ngi dund rek di ànd ak moom waaye du jeex mukk. nee na wal mulku ak nguur goo xam ne suñu borom jagleel na ko bindee fii moo tax mu ne wal mulku ak nguur gu allati goo xam ne laa fanaa lahu du jeex mukk lahu di ko ñaaw du jeex mukk. nee na suñu borom defal na foofu doomu aadama noflaayam boobu mooy ànd nguur goo xam ne dara du ko fakasal dara du ko jeexal wala nihaayata dara du ko jeexal. nee na kon de fa saxlun dana yomb lool mooy kon fa saxlun lu yomb la alal xaaqili ci aji am xel mooy ku am xel an yasbira mu muñ fii hasil ayaam ci bis yu néew yii ci bis yi xalaa il yi di way néew. kon nag dana yomb ci ku am xel ki buñ ko waxee ne ko bis yu néew a ngi nii yoo xam ne boo ko jàppee ne noflaay du noflaay des na la ci sonnal daan ak coono bu metti waaye am na bis yu noflaay yu nekk ca kanam yoo xam ne suñ borom moo ko diggee mooy noflaay yu xaqiiqa noflaay dëgg-dëgg noflaay. mu ne kon dana yomb ci yow nga mën a muñ lu tax ngay muñ mu ne li yenaa la ngeen nga am raxatat daima noflaay bu sax booba bilaan xidaay te du jeex mukk nga xam ne du jeex mukk. ne nag kon aji am xel buñ ko waxee ne ko suñ borom mu ngi la dencal yeneen i bis yoo xam ne ay noflaay la ak i bànneex ak i mbooleem looy bëgg rek suñ borom mu la ko dencal ci bis yooyu ñu ne la kon muñal bis yu tuuti yi kon xanaa danga ko mën a muñ. mu ne waxat aw daxata leeraloon na sayxuna sunu sëriñ ba kan mooy sunu sëriñ mu ne mu ne alxasaali mooy imaam alxasaali tudd gi mu ko tudd mu ne radiyallahu an yàlla gërëm ko. nee na suñu sëriñ imaam alxasaali am na lu mu leeraloon. lan la imaam alxasaali leeraloon mu ne xaalu dunya mbirum àdduna xalaa am silatin ci anamuk misaal. mu ne mbirum àdduna de danaa la ko misaalal ci ay misaal yu taqali ko min ha bokk na ci misaal yooyu mu bëgg laa indil anna rasulullahi naka yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne salla yàlla dool tedd nga allah yàlla alayhi ci moom wa salama tama dolli ko gu wóolu. lan la yonente bi alayhi salatu wasalaam wax mu ne xaal fii sixriha nekk na ci njabaruk àdduna axsaroo ngeen di ko wattandiku ma leen di wattandikuloo àdduna fa innaha naka moom àdduna de asharu moo gën a njabar min xaaruuta ci xaaruut wa maaruut ak maaruut. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen waxoon ne leen mbindee fi na ngeen bàyyi yéen nit ñi na ngeen bàyyi xel àdduna te di ko watandiku te di ko daw ndax de àdduna njabarkat la te njabar gu kat bu mën a njabar la mën a njabaram doy na rek ma misaal la ne moo dàq njabar xaaruuta ak maaruut ñooy ñaan xaaruuta ak maaruut wala maaw yi borom xam ne dañoo wax ne fi xaqiiqa maanaam ci cosaan la ñoom ay malaayika lañu woon waaye doomu aadama yi nag mooy gi ñi mooy seen borom moo leen yéemoon ne daal bind lu toll ni yàlla daal bind la yoral la lu toll ni li mu yoreel
bépp mbindeef nga di ko mooy daal moom daal jaaxal na leen ku koy mooy daal fooy sukkandiku ba war koo mooy ak kattan gi ak luy war a tax nga mën a mooy yàlla daal jaaxal na leen. léegi suñ borom nag nga leen léegi dama leen def ay doomu aadama ngeen di yëg naqar di yëg coono di yëg mettit di yëg bànneex bu baax da ngeen xam loolu. ne suñ borom defal leen loolu ba noppi wàcce leen ci suuf léegi nag bu ñëwee ci suuf ay attekat lañu woon fii ci suuf di fi atte ba jëmi jamono li ñuy atte lépp nag bu ñu atte waan bu ñu xëyaan dañuy ñëw xëy na ñëpp bu ngoon jiraan suñ borom daan nañu yóbbu ci yeneen i pays ñu di fa fanaan loolu ñuy jaxasoo ak doomu aadama di bokk fanaan ak ñoom. léegi nag am ñaar ñu am jafe-jafe nag góor la ak jigéen ñenn ñi dañ ne jëkkër la ak jabar ñenn ñi ne déedéet góor la ak jigéen rek waaye bu mu ci mën a doon daal am na ñaar ñu am jafe-jafe muy góor ak jigéen ñu ñëw war a dem ci ñoom ñaari ñoo ñu atte leen soxna si daal di jiitu ci ñoom ne leen damaa bëggoon daal atte bi bu ñëwee ngeen féetewoo ak man ba ma gañe ko su ma ko gañee daal lii njëriñ li mooy danaa leen jox sama bopp. soxna si ginnaaw dafa taaru lool gannaaw soxna si nag taaru na lool te yëg nañu bànneex loolu daal leen di fanq ñu xool daal di jubóog moom ci loolu bi góor gi ñëwee ñu àtte daal di jox soxna si dëgg soxna si moom itam def li mu waxoon jox leen boppam waaye ba ñu àttee ba ngoon ñu bëgg a dellu nag suñ borom ne déet lu ma mooy ngeen doon sakki sàkka te yéen ci seen bopp yéen a def mooy gi yeneen nag am na ñu wax ne Haaruut ak Maaruut moomu ñu ngi dund ba tey deewuñu suñ borom mu ngi leen yóbbu ci xaalamul xeqaab yi maanaam ci beneen xaalam boo xam ne daf leen di mbugal foofu am na sax borom xam ne danañ delluwaat ñoom danañ dellusiwaat ci àdduna balaa dund bee jeex balaa àdduna ci tukki danañ fi dellusiwaat waaye lu mën a xew daal nee na li leen bëgg a jàngal foofu mooy Haaruut ak Maaruut moom nga xam ne ay njabarkat lañu woonu nee na àddunaa ko dàq njabar àdduna Haaruut ak Maaruut nag dañ leen jàng ci alxuraan ñi fay njabar ñi ci fa ñuy jàngee njabar ñoom ñaar njabarkat lañu woon yoo xam ne ak lu ñuy mën a njabar nag teewul ragaloon nañ yàlla ragal yàlla gu toll ni képp ku ñu jàngal njabar daanañ la wax ne la wa maa yu'allimaani min ahad hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitna kuñ mos a jàngal dañ la wax ne innamaa nahnu fitna falaa takfur lii ñuy def daal moom na nga xam ne moom natt la bu ñu yàlla teg rek waaye na nga xam ne nag def gi gënut suñu borom da koo tere ndax fitna la waaw. kon lu mën a xew ci ñaar yooyu ñu di ko bàyyi xel ne Haaruut ak Maaruut ay njabarkat lañu woon dañ leen jàng ci alxuraan te Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo wax ne àdduna mi moo leen dàq njabar kon suñu bindu tey dañ ko yemale foofu ba beneen jamono ñu leen di ñaan nag yéen mbokki taalibe bi yow mi nga xam ne yaay déglu wala ngay seetaan ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ndax da nga dimbale sa bopp dimbale daara ji wasalaamullahi ala man ittaba al huda